maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di wax ne tey dama leen a bëggoon wan nan ngeen mën a xàmmee site web boo xam ne arnaque la quoi site web d'arnaque parce que boo xoolee site web yi dafa bari trop ci internet bi mën nañ wax ne actuellement biñ estimé ñi ngi ci presque 1,7 milliard ci ay site web te ci biir 1,7 milliard yooyu noonu site web yu ci bari ay site web arnaque lañ. dañuy créé wu rek pour arnaquer nit ñi te ñoom ni ñuy créé woo mooy dañuy xool benn site web boo xam ne bu am maanaa la bu nit ñi xam lu mel ne PayPal wala lu mel ne Western Union nga xam ne ñooñu ay site officiel la yoo xam ne nii ñëpp xam nañ leen am nañ confiance ñoom ñu imiter leen léegi nag ni leen di imiter moom dafay nekk lu doy waar loo xam ne nii boo ci bëywul xar ak yow mën na la nax ci lu mel noonu te doo ci rendre compte. loolu laa leen bëggoon a expliquer pour ngeen xam ko par exemple nañ dem fii ci exemple mu leen bëgg woon lu ci ëpp ci liens yi lay doon quoi liens yi par exemple lien bi par exemple bu dee Western Union xam nga Western Union .com lay doon bu dee PayPal .com mais dama leen di wan fii exemple pour yéen ngeen xool ba xam est-ce que xàmmee ngeen fii ba xam par exemple bu dee kaawu PayPal bi est-ce que PayPal bi ma bind nii moo PayPal officiel bi ñoo yem su ngeen ko xoolee da nga naan effectivement moo PayPal officiel bi ñëwee parce que lii nii L ngeen koy teg alors que lii nii maanaam man maa ko def I majuscule laa ko def xam nga I majuscule dafa nuroog L nga xam ne arnaqueur yooyu nga xam ne ñooy defar site web bi dañoo xarañ bi ñu xarañ boo xam ne danañ la defal benn tur boo xam ne nii bu nuroog tur officiel lu site boobu lay doon comme exemple PayPal.com bi ma leen jox nii. bu dee Western Union tamit exemple bi ma la jox nii boo xoolee Western Union fii nga xam ne fi la lay naxee mooy ñaari V lañ boole gis nga ñaari V xam nga boo ko boolee fii boo xoolee boo amee seetlu da nga xam ne fii ñaari V ñu boole la mais boo amatul seetlu da ngay jàpp ne lii Western Union .com la bu ko defee boo ci cliquer te site web boobu dañ koy defar ba nga xam ne ni day mel ne Western Union .com wala mu mel ne PayPal.com nga xam ne boo ci demee rek automatiquement da ngay dugal sa identifiant ak mot de passe. léegi ñoom fi ñu lay jàppee mooy boo dugalee identifiant ak mot de passe boobu noonu dañ koy récupérer ñoom seen serveur yi nekk foofu noonu loolu mooy seen liggéey dañ koy récupérer bu ñu ko récupérer automatiquement dañuy am accès ci sa compte bu ko defee boo nag mën nañ vider sa compte bu nekkee ne xaalis nga ci wala demee noonu loolu moo tax ma ne naa jël temps pour expliquer leen ngeen def très attention bala ngeen dem ci benn site web xool leen lien bu baax examiner ko waaw parce que PayPal bii nii pour nga mën koo xam. pour nga mën a xam ne ba xam L majuscule kii la gis nga su ma ko sélectionné nii dem fii ñu bind minuscule fii ñu bind majuscule minuscule bu ma defee minuscule automatiquement gis nga da ngay gis ne I la parce que man maa ko def majuscule léegi soo ko defee majuscule fii nii I majuscule ak L minuscule dañuy nuroo gis nga nii dañuy nuroo moo tax il faut ngeen def très attention loolu moo tax ma ne naa jël sama temps parce que gis naa ñu bari ñoo xam ne nii. dañ leen di nax ci lu mel noonu parce que boo xoolee lii ku ne mën na la ci nax parce que da ngay jàpp ne non lii site PayPal la wala lii site Western Union .com la alors que demeewul noonu te en même temps tamit dinaa leen expliquer par exemple bu ngeen ñëwee fii ci navigateur bi par exemple nañ dem ci lu mel ne Western Union .com Western Union voilà léegi nañ ko rechercher fii ci Google voilà site Western Union .com moo nekk nii moom ngay njëkk a jot boo demee ci barre de recherche Google léegi arnaqueur bi day defar site boo xam ne comme site Western Union la. te loolu yomb na par exemple danga leen benn exemple boo xam ne nii man mën naa defar benn page bu mel nii rapidement fi ma leen defalee vidéo bi mën naa def benn page boo xam ne nii comme bii la exactement mais lien bi lañ bokk te comme ni wax lien bi ñoom dañuy fexe ba nuróole ko par exemple Western Union bi boo xoolee W rek lañu jël def ko ñaari V bu ko defee yow boo amatul seetlu da ngay jàpp non non man Western Union .com laa jël par exemple site bi nii fii nii boo ko bëggoon a dupliquer ci sama machine rapidement nii wan leen ko exactement nii rek laay def damay dem fi ñu bind afficher code source li ñuy wax code source lañ koy wax en anglais bu ma ko sélectionné contrôle A mën naa ko def sélectionné lii copier ko ñëw ci notepad daal di dem fii ci notepad kii nu mu tudd di bloc note du moins moom noonu la tudd en français coller affaire boobu coller lii nii lii su ma ko coller dama koy enregistrer comme benn fichier. dama leen a bëgg woon rek pour exemple bu ngeen gën a vigilant léegi su ma enregistré lii enregistré ko sous forme de ñoom nii la ñuy def index date
HTML mooy baal ma def ko ci bureau bi quoi bureau wala document wala naa ko def ci bureau bi index point HTML léegi ma enregistré ko nii xaaral ma def fii parce que amoon na benn fichier bi mel noonu léegi su ma ñëwee fii sama bureau léegi après nan dem ci bureau bi par exemple su ma ñëwee fii dem ci ordinateur demaat ci bureau dugal recherche fichier boobu index point html voilà gis nga ni day ñëw nii léegi naa cliquer ci fichier bi nii gis nga automatiquement gis nga dafay ubbeeku exactement comme page bi gis nga nii mais boo xoolee lien bi nii parce que lii sama machine laa ko defee mi ngi sama li ñuy wax desktop mooy bureau boo xoolee parce que kii bi fichier bi en anglais la koy génne nii lien bi comprendre nga mais lii nii moom la arnaqueur di def mais da koy changer ba nga xam ne nii yow doo ko comprendre te boo xoolee fii nii ci information bi nii fii nii bu dee benn site web bu officiel bu mel ne Western Union boo ñëwee fii am na benn kànnaar foofu la ñuy wax loolu la ñuy wax foofu la li ñuy wax certificat foofu la nekk par exemple bu dee Google nii boo demee nii nga cliquer ci connexion sécurisée après nga def certificat xam nga def naa le certificat est valide mais boo xoolee certificat bi lu ci ëpp turu Western Union moo ci nekk ba nga xam ne nii da ngay li ma leen wax daal daf leen gën a leen vigilant parce que lii dama comme ni ma ko expliqué nax nañ ci ñu bari te yéen ku ne mën nañ ko ci nax parce que doo ci rendre compte da ngay jàpp ne site bi ngay dem mooy site officiel bi alors que tel n'est pas le cas loolu moo tax ma ne naa jël sama temps pour expliquer leen ko gis nga ni fii nii certificat bi moom lu ci ëpp moom gars yi mënuñu ko falsifier parce que dupliquer certificat bu mel nii day jafe moo tax daal en tout cas vérifier leen nom bi bu baax a baax bala ngeen ne bu ngeen cliquer sax bu ngeen demee lien bi comme ni ma ko waxee rek lien bi foofu la arnaqueur yi di naxee ñu bari parce que lien bi dañ koy nuróo léegi lien bi nga xam ne mooy site officiel bi voilà loolu laa ne woon naa leen ko indil comme information ci vidéo bi di leen jaajëfal yi ñëpp di leen wax ne encore gën leen a vigilant parce que comme ni ma ko waxee internet bi plus de 1,7 milliard de site web ñi ngi ci internet bi te yu ci baree ay site arnaque lañ comme genre yi ma leen wan ci vidéo bi